jao mi kwela wara mwiki awa jao mi fune ma dikku wut ci bo beleg man ki dama nara jaxal waji ma jaxal ki duma jaxal de duma jaxal xara rek awa jao e hala bi yo gisol fofu awa jao man awa jao mi nara ma jaxal de ñima yoro sax teewuñuma ba mom mudima de lolu man la nek awa jaawo mom fu mu meuna nek dina ko yob ki yob ko sa ndoyam lay def bala mo fe indir gatché e gisoo len fofu awa jaawo ye awa jaawo nek fofu wa awa jaawo mi mom teena ma di ah ay man doomi jaamu ki Mané budé sama dérèn na budé sama
deret la aw buma sama bo de sama mag nak da nga yor sa doomu nek xala yoro ko bamu mag na leng nga jaw djebal mako bo ma fa djebalé ma lasu ci ak damay xey dik wour ba ngor jot xalé bi ci suba ba legi mang koy wor ci da xam ma ko ne tay kan ci man na la jay Touba ci moy dalu Touba man na way dem marché dem wuti sa pot alo lek Allah noy sa poti wala da tam lek sa poti ci keur gi lolo tax faratu lek rek may lek ba mom keur ga du jog mais xale be ma beug weer ci deug Touba fu ne lay du tebu ñebbe tebu ñebbe ñebbe lan tebu geej ci koor gi ni aw jeena amul ak deug la wax jeena ñu mom dañu gis jeen fa law jeena suñu jeen de ha mate mom dañu yone sa bay wa mané jeen am la kay eh eh bal ma foto la ma sa bay de wax aw Ini lebih
dëkk fi ci dëkk bi moom ñoo lekk ay jël han amuloo hi jël moom bu aw jël la jëge fi la nam Touba wala gi Mbacké wala gi Hombal ñun ñun ci lekk ñu mënu ñoo jitu jël moom lu hi jël ki fooyu namana tay la reeti wa kër bi ndax do am lu hulo yalla fa am ñaari fa ñi fi rek te yalla rek ta Ki